Matar Subatel daf ma saaga li ma wax metti na ma lool te bu ma ko waxatee man ak moom dinañ ko jëflante moom na lijjanti artisam na tàmm nag wala sax tàmm na képp ki nga xamante ni dafa wax ci Sidi Diop rek mu woo ko di ko attaqué wala di ko saaga ndey. Matar Subatel daf ma saaga ki nga xamante ni mooy Dame Sène doomu Thiès bi moo mer ba futu attaqué ki nga xamante ni mooy Matar Subatel ndax nee na jàpp na ni Matar da koy woo di ko menacé ak di ko saaga te loolu nee na bu dee li muy wax ci Sidi Diop moo ko metti. Sidi Diop nag nee na mën na way lool waaye jafe-jafe mooy dafa manqué encadrement. Sidi Diop dañu ko yor Wally moo yor boppam ndax Subatel moo yor Sidi Diop waaye ci yoon bi mu ko jubalee yoon bi nga xamante ni moom la koy jaarale nekkul yoon bu baax du samay kàddu ki nga xamante ni mooy Dame Sène moo attaqué dal ci kaw ki nga xamante ni mooy Matar Subatel. bu ñu fa jugee ba léegi ci coow li Sénégal ki nga xamante ni nag moom mooy Mandiaye Seck xam ngeen ne doon nañ fi wax dafay am ay dépression dafay faral di waxtu depuis problème bi nga xamante ni dañ ci tudd yaayam ak mbiri Adamo ba mu waxee ni ki nga xamante ni moom mooy ex ménagère am bi di Baye Zal dafa yor ay vidéo ak ay photo yoo xamante ni yaayu Mandiaye moo si nekk def taatu neen Mandiaye nag ménagère ba génn moom ni Mandiaye dafa am ay dépression depuis coow li ba mu jugee ba léegi ki nga xamante ni mooy Mandiaye Seck wér na ba ne péng démb dem na ci soirée Sidi Diop nee na ko nag àddina yàlla moo ko moom maanaam kan lay waxal ñu bëri nag jàpp ni dafay gaari Wally Ballago Seck nit ñi loolu la ñu xalaat nee na nag àddina yàllaa ko moom doxalal maanaam yow bul yaakaar kenn bul faale kenn way na fa way yu neex ànd ak moom bëggee ki nga xamante ni moom mooy Mandiaye Seck. bu ñu fa jugee ba léegi ci li nga xamante ni moom mooy wàllu people wala sax dañu fay jugee dal ci li nga xamante ni moom mooy wàllu sport ki nga xamante ni nag moom mooy Zarko wax na digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Diène nee na li mu ko doon wax yëpp wala Diène Kaïré li mu ko doon wax yëpp loolu yëpp ci làmb ji la woon rek waaye nee na moom frère am la rakkam la léppam la. Zarko ñëwaat na ci avance bi nga xamante ni da koo jël ci digganteeg Niang bu ndaw xam ngeen ni ba mu daanee Diène Kaïré ma ngay laaj ñeneen ñi nekk ci kaw ba ñu ko laajee Niang bu ndaw nooy def avance ba ca février le mois de février lay am nee na nag loolu dañu koy waxtaanee ndax demaguñu CNG régulariser ko naam demaguñu CNG waxtaane ko dafa bëgg a delloo avance bi daal di jël keneen walaaj nañ ko également diggante Modou Lo ak Boy Niang nee na Boy Niang ragal na Boy Niang du song Modou Lo Boy Niang du daan Modou Lo Boy Niang gisoo ba mu ko Modou Lo bu ma xëyee Modou Lo dafa méeb rek mu daal di daw taxaw fële nee na Boy Niang ragal na te Modou Lo nag mën nga ko waxal lu nekk mën ngaa wax lu nekk waaye nag ngir di ko jéem a ñemeeg yooyu nee na Modou Lo ci boppam du ñeexum ñebee ñu daanale ko ki nga xamante ni moom mooy may Boy Djiné xam ngeen ni dañu ko teg loxo fan yële passé li ñu ko doon tuumaal lu bare ci ay tuuma tego ci ndoddam moom Boy Djiné jàpp nañ ñeent nit yi nga xamante ni ñoom cambriolage wala sax cambriolage ba amoon fële ci Médina ñañ sa jàpp ñooñ jàpp nañ leen bañ leen jàppee nag dafa am koo xamante ni dafa tuumaal ni Boy Djiné ci gangu Boy Djiné la bokk nee na ci gangu Boy Djiné la bokk te moom sax def na 9 ans kaso ba mu génnee ba léegi nag ñu koy wër ba ñu ko tegee loxo barki démb moom nee na ci gangu Boy Djiné la bokk Boy Djiné tey mu war a def confrontation ak ñeent ñi nga xamante ni ñoom la ñu teg loxo ñu koy tuumaal ni seen gang la ñu bopp Boy Djiné nag jamono ji indi nañ ko camp pénal ndax dañoo bañ mu daw jëlee nañ ko Thiès indi ko camp pénal coow li Sénégal xibaar yi wér te wóor dala du rëcc ci réew mi way leen di abonné. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.